أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلاما على معلم البشرية جمعاء صاحب الختام المسك مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وعلى كل على دربهم سار السادة السيدات الحفل الكريم الأمسية الميمونة الموقرة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñi ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ni nag kaddu mbetteel la ndax fooguñu ko woon waaye di kaddu yoo xamante ni kaddu ndigal la ñi si sant yàlla bu baax a baax a baax ndax ndigal ci la nit di amee lépp lu mu bëgg a am ndigal ci la nit di amee lépp lu mu bëgg a am nit mën na yor lu wér di ko jëfandikoo te du si gis dara waaye bis ba mu ca amee ndigal ca lay am lépp lu mu bëgg. dinaa leen ci jox benn misaal mag daan na ñëw ci Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu pour mu defar ko te fekk na mag moomu ñëw ci Seydi Hadji Malick moo njëkk a jël war na Seydi Hadji Malick xam naa si ñu bari mag daan na ñëw ci Seydi Hadji Malick pour mu defar ko àggale ko ci cër yi nit war a am ci tariqa bi te mag moomu ñëw ci Seydi Hadji Malick moo njëkk a jël war na Seydi Hadji Malick benn moo ko jiitu ci àdduna ñaar ñeenteel bi wër na lépp waaye bi mu ñëwee ci Seydi Hadji Malick bi ko Seydi Hadji Malick ne looy jëfandikoo ci tariqa bi mu ne ko nangam ak nangam ak nangam Seydi Hadji Malick ne ko dégg naa la daal di jël bit ak fooy bindal ko ne ko del jëfandikoo lii mu ne ko lii nga ma bindal mooy nangam ak nangam bi ma la wax même chose même lim même heure même lépp mu ne ko ay ata ngi nii ma di ko liggéey te même chose bi laay liggéey Seydi Hadji Malick ne ko bis ni ki tey ñam ko waaye bis ba nga ko ñamee wala guddi ga nga ko ñamee te la xam ni daal borom digal yamu na ko amul digal nit dina wax lu yàgg du safe nit dina wax lu yàgg du safe te lam daan wax riche lool waaye bis ba mu ca amee ndigal ca lay commencé di jëriñ di safe ma jox leen si benn misaal Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu toog na lu yàgg di jàngale ba musaan toog ci jàkka ji day jàngale ba heure fekkaat ko fa yenn saa yi dina xëy soo ba ngoon di gis ku mu jàngal yenn saa yi mu am benn nit bu mu jàngal yenn saa yi kenn du ne ko naka la waaye benn 13h30 jàpp 14h la tëdd di gam-gam la gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko jàngal ma sóoratu alam nashrah mu ne ko naka laa koy jànge ci ki nga xamante ni ci moom lañ ko wàcce mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci yow mu jàng ko mu dégg mu ne ko ubbil sa gémmiñ ci gént gi Cheikh Abdul Qadir Jilani ubbi gémmiñ gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tifli ko ci ne ko demal ca jàkka ja nga wax ak mbooloo mi Cheikh Abdul Qadir Jilani ne bis bi ma duggee ca jàkka jooju gis naa mbooloo moo xam ne ma juddoo ba léegi mosuma leen di gis ca la commencé ubbeeku ba moo jur liyam tariqa bi tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif nag nit mënu cee am dara lu danga koo jaar ci ndigal donte da nga fee jóge dem ba fa borom tëdd ak loo fa mën a def tant que ñëwoo ci ka borom jox ndigal mu jox la ndigal doo ca am dara léegi nag bi
bi avion xewee paas yomb ca la ñu bëri di jëggaani leneen waaye ka yor ndigal la ku ne xam na ni nit daan na jóge ca borom yëf ya mu yebal ko ci borom ndigal la muy Seydi Hadji Malick sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax si sëñ Habib mi nit ku baax la nit ku yiw la nit ku jubóog ay waajuram la waaye nit ku jubóog ay maamam la man xam naa ci lu bari benn rek laa leen si jox exemple Maulana Cheikh Alhaji Abdou Dabakh ku jubóo woon ak moom la bëri na ay question yoo xamante ni yu sensible la góor gi ubbiloon na ko boppam ci mu dugg ko laaj ak waxtu bu ne sëñ Habib mi ku sonn la ci sama àlli woo ba may jàng mën naa leen a wan benn góom bu nekk sama óom tërgël bu mag booba seggukaayu café boobu daan jóge Italie booba lay doog a xew xam ngeen ko bi ñuy teg ci gaz bi waaw moom la ma tegloon di ma defarloo café ba noppi di ma li arabloo in tansurullah yansurkum na ma koy li arabe laa jël sama óom bi sëpp ko ci baraada ba sentir ne nee na cas mais ñi ma ko wax sama xool ne ba léegi dama koy fàttali ko boobu da maa doon la arab in tansurullah yansurkum comme sang bi si ñu ngi lay nuyu nuyoo boobu nag di ko jaarale ci sa waajur nga xam ni mooy alxalifa al aam li tariqa at-tijaniya muy Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour nga xam ni xilaafa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu xilaafa la goo xam ni mag ñi ñooy décider kiñ ko war a jox lu jiitu muy gane ci àdduna loolu bu ñu ko temps bi mayoon mën naa leen ci wax exemple yu bare dinaa leen ci nettali benn rek te yàgg naa koo nettali dafa am góor gu ñuy wax Mor Ndiaye mu ngi dëkk Mbaaw tudde na sax sama papa doom tudde na maam Habib si doom wëllëre xalifa bi la Seyd Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour bi muy gaañu daal bu amul téeméeri at war na koo jege moo ma nettali ne ma dafa mës a ñëw kër aale bi mu ñëwee ba jëflanteeg sama papa bay dem sama papa ne ko Mor mu ne ko Cheikh Alhaji Abdou Dabakh mi ngi jag saaw mu ne ko wóoruma de ndax bi lay ñëw jaaruma fa mu ne ko ah kay ma nga fa mais booy dem bu ko teggi nanga fa jaar Mor nee na may dem ba yàgg mu ni ma kaay mu ñëw mu ni ma tegal bagage yi ma bégal la xam nga mag ñi yàlla dina def si ñoom dara ñu bëgg a bégal njaboot mu ne ko toogal ba bégal la Mor nee na mu teg bagage yi nee na sama papa ne ko Mor dégg naa xaritu sëñ Babacar Sy Mansour nga Mor yaa ne ko waaw sama xarit la de damay dem bëggoon tax bi ñu ko seeti dañuy seet lu bare mu ni ko waaw Cheikh Alhaji Abdou Dabakh bu génnee àdduna déglu leen baax dama ne sama papa mi ngi génne àdduna 1991 kon 91 la Seydi Djamil mi ngi doon dund maa Habib Sy mi ngi doon dund mi rakkam de déglu leen sama papa 91 la génne àdduna kon li may wax ni avant 91 la mu ne ko Cheikh Alhaji Abdou Dabakh bu génnee àdduna Mansour mu ndaw boobu mag ñi noonu leen daan waxe muy borom daara ji dina toog ci xilaafa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif fukki at ak juróom su fi Mansour mu ndaw jógee Cheikh Tidiane noonu leen daan waxe dina fi toog juróomi at mu ne ko Abdou mu ndaw mii nag boobu al amin noonu leen daan waxe mag ñi damay nekk li riwaaya bi rek moom du fi yàgg du amul lim waaye boo ko déggatul xamal ni cëru sa xarit bii la di Babacar Sy Mansour waaw Baye Mor nee na bi mu ñëwee Mbaaw mu bind ko ci carnet jenc ko nee na biñ ne al amin génn àdduna benn sëtam ñëw wan ko benn photo ne ko nee nañu kii dee Tijaan muy Sine Sidi Ahmed nitu yàlla boobu Baye Mor ne
jox leen ma sama kaye bi ne sët bi jox ma kaye bi nee na mu indil ko kaye bi mu daal di jël lu njutu xool yëpp daal ko déedéet sama góor gu mësuma wax luy deñ cëru Babacar Sy Mansour la. nee na ñu toog tuuti na ko nee nañu nan xaar ñetti fan mu ne ñetti fan ak juróom-ñetti fan a fi am mais li tax ma leen nettali loolu dama laa bëgg a xamal ne tariqa Cheikh Ahmed Tidiane du tariqa ashwa yi déedéet lu si nekk rek mag ñaa koy décider ku si nekk sa app bu jotee da nga ko jot. kon si Habib ñu ngi nuyu tamit sa mbokk yi fi nekk yëpp di sa wëllëre di nuyu suñu baay bi Baye Souleymane Ba nga xamante ni sama papa la moom lañ ko tuddee waaye muy sagu xadara bi di sagu kër Seydi Hadji Malick Baye Souleymane ñu ngi lay ñaanal bu baax di la sagoo di la bëggee di nuyu maam Ousmane ci suñu nijaay di nuyu ñëpp xam naa seen Habib comme yaay suñu sëriñ nuyoo bi dama koy bàyyi ci sa kàddu ndax nga tudd leen waaw. dénkal nit ñi rek jox Souleymane. waaw kon daal sëriñ bi nee na ma am lu ma dénk nit ñi jox Souleymane xam naa bu ma toppee nuyoo bi du yàgg du lay gudd waaye sëriñ bi nga baal ma rek ma joxe sama nuyoo sama borom kër mënul ñàkk waaw. naa bu ma ko nuyoo rek dañu ma mën a baal li si des. dama ko mas a wax benn waaye mu ni ma alquran nga wax de waqarna fii buyuti kunna la wax waxul fii buyuti azwaaji kunna mais fii buyuti kunna. waxtaan bi du yàgg dama koy def ci fukki minute ak juróom insha allah rabbi ci ndigalu sëriñ bi waaye nag ci ñetti point laa ko bëgg a def ñetti point. premier point bi ñetti point yëpp ay question la yu ñuy tontu. premier point bi mooy lan moo tax nit war a am sëriñ. yaa ngi dégg maanaam alquran ñëw na yonent bi joxe na alquran hadis yaa ngi fi téere yaa ngi fi kon jarul na ngay dem ci ab sëriñ naan ko yóbbu ma ci yàlla wala wutal ma dara jaratu ko ndax loolu jar na ko wala jaru ko ak lan mooy preuve bi benn point baa ngi noonu. ñaareelu point bi mooy lan moo tax nit di dem di ñaan ay werda di astaghfirullah mu si ñaan digal wala salaatul fatih mu si ñaan digal wala laa ilaha illa mu si ñaan digal lu tax te pourtant loolu alquran la yonent bi jàngale na ko comme neex man ngaa jël sa course def laa ilaha illa allah jërul ñaan digal ndax war nañ see ñaan digal wala waruñu see ñaan digal. ñaari point yooyu. ñetteelu point bi mooy ndax nit ki war na jël benn werd dara wutal ko lim comme bis mu nekk mu def 100 nangam wala 200 nangam wala laa ilaha 100 nangam ndax war na ko wutal lim rek te alquran dafa ni tudd leen ma rek mu dem. xam nga ay question la yoo xamante ni ay question la yoo xam ni ndawi jamono bu leerul ci seen bopp mën na leen ko naxe wala ñu fëkke leen ko te léegi nag ñooñu dañoo bëri léegi ci réew mi te installé am nañu moyen benn am nañu jot am nañu niveau te yàkkamtiwuñu kon c'est bon njaboot gi ñu yàlla booleel espace yii ñu am ak ñoom ñi leeralal leen si li ñu leen di fëkke ci internet bi ak réseaux sociaux yi. première question bi mooy ndax tarixa war naa am wala nit war naa am tarixa. Habib Mbaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril dafa ñëw fekk saxaaba yi ñëpp toog Jibril déguisé nit ñëw di jàngal yonent bi ci question réponse li mu doon jàngal yonent bi mooy li tax yàlla yónni la doon jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li tax yàlla yónni la ponk yi tax yàlla yónni la. bi Jibril ñëwee saxaaba yi ñëpp toog Jibril jàngal yonent bi li tax yàlla yónni la ne ko li tax yàlla yónni la ñetti kese la al islam al iman al ihsan. kon tey diine l'islam bu doon cin la cin ñetti tooguwaay yooyu la am benn bu ci damm rek cin la daanu waaw ñetti was
bu doon bâche la ñetti type moo ko téye benn type bu ci wadd rek bâche ba daanu kon diine ñett yi la waaw ñetti wasiila l'islam iman ihsan léegi islam boobu islam ponk bu njëkk bi islam moo fi indi fiqh mazhab yi maanaam am ay boroomi xam-xam yu jóg volontaire ñoom ponk bi danañ ko jàngal nit ñi aar ko sàmm ko ba du daanu mi ngi mel ni bâche bi rek nekkoon ñetti type am ñu volontaire dem téye type bële juróomi nit téye ko ba ngelaw du ko daanu am yeneen nit ñu taxaw téye benn ponk bële am yeneen nit ñu taxaw téye benn kenn ku ne téye benn bay du daanu léegi ponk boobu di lislaam nag am ay nit yu jóg taxaw téye ko ne du daanu nit ñooñu xam nga mooy ñan ci lislaam mooy fuqaha yi moo fi indi école yi ñaan école Malik école Abu Hanifa école Ahmed ibn Hanbal école Abu Dawud az-Zahiri moo fi indi mazhab bi léegi am ñoo xam ni ponk iman ñoom la ñu dem taxaw téye ko wutal ko ay règlement samp ko téye ko pour bañ mu yàq ñooñu ko taxaw téye ñoom lañ tudde ahlul aqida mooy borom pas-pas yi moo fi indi aqida ash'ariya moo fa indi aqida maturidiya moo fa indi aqida salafiya moo fi indi ay école ci wàllu pas-pas moo fi indi aqida salafiya ak aqida ash'ariya ñu naan kii ash'ari la kii salafiya la wala kii maturidiya la kii qadriya la wala kii jabariya la léegi ñetteelu ponk bi muy al ihsan am ñu volontaire dem samp ko téye ko ponk boobu mooy al ihsan loolu moo fi indi tariqa yi ñaan tariqa qadiriya tariqa chadiliya tariqa tijaniya tariqa naqshbandiya waa léegi ma leen di laaj abi ma lay laaj yow ngay waxtaan ci diine nga nangu ci diine ne ponk islam bii am na ñu si wuute pour ci ay ngir ak yoon yu wuute nga naan mazhab Malik mazhab Abu Hanifa dérangé wu la ponk iman nga ni kii aqida ash'ariya la aqida salafiya la aqida nangam dérangé wu la nga ñëw ba si ponk tariqa bi nga ni dafa araam mu ko noonu mënta ne bi si des mooy dafa am benn aaya alquran déglul aaya bi scientifiquement nga xam ni amul ci kenn ci kaw suuf ku mën a am ngërëmal yàlla dee ci l'islam te amoo sëriñ mënta ne déglul aaya bi man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan déglul aaya bi ko yàlla wax yàlla nee na man yahdillah ku yàlla jubal kooku jub na benn wa man yudlil ku yàlla sànq falan tajida lahu waliyan murshidan doo gis wali yu gën a jubal non déglul scientifiquement ku yàlla jubal jub nga ku yàlla dëngal nag doo gis wali yu gën a jubal xam nga ci usul dañuy wax ni mafhumul muxaalafa mooy lan xam nga tey comme yàlla nee na ku ma dëngal doo gis ku la jubal kon ci ngay xamante ni ku ma jubal du yàlla moo la jubal da laa boole ku la jubal loolu mooy mafhumul muxaalafa maanaam ma yëg laa ku yàlla jubal jub nga ku yàlla dëngal doo tasante ku la jubal kon nga xam ni ma yëg laa ku yàlla jubal du yàlla moo wàcc jubal la da laa boole ku la jubal comme ku la dëngaloon du la boole ku la jubalal dégg nga léegi nag dafa am lu ñuy wax ak balaalul aqli ak balaalul ruuxi maanaam dafa am ndëngate boo xam ni réer boo xam ne réeru xel la am réer boo xam ne réeru esprit la réeru xel laajul sëriñ déedéet borom xam-xam la laaj waaw man tey jànguma français kon sama xel réer na ci français damay seeti maître français mu jàngal su paree ma ne ko bàyyi
waaw jànguma arab damay dem seetu ku jàng arab mu jàngal su paree ma dafa bàyyi jànguma nu ñuy liir alquran ma dem wuti oustaz bu ma jàngal ñuy liir ba pare ma fay ko mu dem yoon ma dem yoon kooku dalaalu aqli la fas'alu ahla dhikri wa yas'al al ulama ki la koy jàngal loolu ngeen seq bu ngeen paree dem ngeen mais ak dalaalu ruuxi nag réeru esprit nag borom xam-xam du ko dindi borom bi téere di ko dindi wëlli yu moo koy dindi moo tax mu ne wa man yudril falan tajida waliyan waxul mualliman mooy ab dalaalu ruuxi falan tajida waliyan maanaam wëlli yu mooy ku mat sëriñ ngay mën a jox sa bopp mu rek leen la sa réeru esprit teg la ci yàlla point boobu jeex na ñaareelu point bi alquran yàllaa ko wàcc laa ilaha illallah kenn moomu ko lu tax ma si laaj digal man maa moom laa ilaha illallah mun ma si laaj digal maa moom salaatu ala nabi alquran la ko wàcce kon lu tax may dem ci ab sëriñ naa ko seen habib joxuma ndigal ci astaghfirullah tamara moom bokk si yam lu ko yàlla wàccee lu tax loolu dinaa leen si tontu ci ñaar benn bi texte la benn bi logique première bi ci texte bi xadisu Muaaz la nee na dégg bu baax dañoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dox ba yàgg ñuy tudd yàlla di yuuxu ca kaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni def leen ndànk ki ngeen di tudd soriwul def leen ndànk déglu de Muaaz nee na maa ngi topp ci ginnaaw yonent bi di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ba yonent baa koy dégg nee na des tuuti yonent bi gestu ma ne ko est-ce que du ma la jox loo xam ne moo gën adduna ak àllaaxira Muaaz ne ma ne ko xake jox ma ci ndigal nee na mu ne ko wàccal gileem bi mu wàcc mu ne ko toogal mu toog mu ne ko waxal laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim déglu affaire bi Muaaz nee na maa ngi ko doon wax ba yonent bi di ko dégg avant yonent bi nag kaay ma jox la lu ngeen àdduna àllaaxira ma jox la suñu digal nee na mu ne ko mu ne ko laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali kon ndekete bu doon la jëlu woon ndigal yonent bi du ko si jox beneen xadis bi Seydina Ali dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déglu question bi Seydina Ali posé yonent bi ne ko ay tur moo tariix la jëfandikoo ban yoon moo gën a gaaw ci defar nit mu àgg ci yàlla noonu la ko posé question bi formule bu noonu la ay tur tariixa la jëfandikoo ban yoon tariixa mooy singulier tur mooy pluriel bi yan yoon moo gën a gaaw ci àggale nit ki ci yàlla déglu li ko yonent ci wax yonent bi ne ko tudd yàlla mu ne ko yonent bi ñëpp a tudd yàlla mais ban tur mu ne ko Allah parewul question yi de mu ne ko nuñ koy tuddee mu ne ko laa ilaha illallah mu ne ko ñëpp ci bokk yam di ko wax yonent bi ne ko kaay toogal delloo bunt bi gëmmal say bët seen naa yi gëmm ay bëtam te xalaat yi jox ko lu gën wala lu kenn musul am yonent ne ko gëmmal say bët mu gëmm mu ne ko déglul li ma lay jox ndigal nga répété ko 3 fois nga répété ko 3 fois seen naa yi gëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmm ne ko laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah waxal seen naa daal koy wax mu ne ko xippil jëlal lii waaw seen naa daal wax laa ilaha illa allah te Seydina Ali bi ñu koy jox Xasan ak Xuseyn ay doomam même formule ak façon bi ko yonent bi joxe la wooyee Xasan ak Xuseyn ne leen gëmm leen ngeen dégg li ma leen di wax comme na leen ko sama maam joxe woon muy laa ilaha illallah Seydina Ali noonu la ko joxe Xasanul Basri mi taabiin Xasanul Basri noonu la ko joxe foofu la digal jóge kon bu nit ki jàkkaarloo yow naan la laa ilaha illa ñëpp si bokk yam kon wóoruma see laaj digal wuy ma dama leen di laaj ki wàcce laa ilaha illa du yàlla kon ñu ñëpp si bokk yam suuf si ku ko wàcce du ñu ñëpp si bokk yam fu la neex tabax lu fi indi domaine lu fi indi titre foncier waaw yow nga gëm ni suuf si yàlla la te nii moom bala ngaa tabax te am koo laaj ndigal ba mu defaral liggéey nga doog a tabax nga bëgg ne suuf si li nekk suufu yàlla du fu la neex tabax ci laa ilaha illa bi gën suuf si kon nag xam naa ni
sëñ Habib ok jërëjëf waaye sëriñ bi kontaan naa dégg nga ñetteelu ponk bi damaa dem bay waaj a jeexal sëriñ bi fàttali ma ñetteelu ponk bi mooy al adad fil awraat maanaam tey boo demee ci alxuraan danaa la tuddal yàlla la alxuraan wax néew la tudd ko 2 néew la 3 néew la 4 néew la 5 kon lu tax ngeen di toog rek naan astafurlah téeméer jawhara 12 nangam naa fu ngeen ko teg première bi mooy dafa am lu ñu wax al mutlaq wal muqayyad maanaam dafa am lu ñu wax lu ñu généraliser ak lu ñu exceptionnel léegi nag boo ñëwee ci charia nga gis texte bi dañ ko généraliser nga gis texte bu exceptionnel texte bi exceptionnel ngay jëfandikoo ci généraliser ma jox leen si misaal Habib bu sëriñ bi ne woon ñu toog fii ñëpp bu kenn wax xam nga loolu da ko généraliser sëriñ boobu demaat ba yàgg daal di ne Habib Mbaye rek wax dañuy jël bu général ba wala bii mujj bi dañuy jël loolu dañuy wax al muqayyad wal mutlaq xaydul muqayyad ala al mutlaq léegi alquran bi mu nee tudd leen yàlla daf ko généraliser néewul benn néewul ñaar néewul ñett alquran boobu moo ni dem leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal leen julli bi alquran naan julli leen daf ni julli leen néewul benn rakk néewul ñaar rakk néewul ñett rakk da koo généraliser julli leen rek léegi kan moo ñu xamal ni tisbaar ñeent la kan moo ñu xamal ni timis ñett la kan moo ñu xamal ni suba ñaar la mooy ki yàlla yónni mu yónni bi moom moo ñëw exceptionné ca général bële kon yow boo ñëwee da nga naan man général bële laa jël damay taxaw di julli ba samay tànk ne wala dañuy jël exception yónni bi exception yónni bi ngay jël d'accord kon ci tudd yàlla dafa wax ni tudd leen ma lu baree bare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw tënk benn xaddis leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jëf yi gënal yàlla te mu neex yàlla mooy bi nga xam ni add wamuhaa dafa sax dafa fixé wu ak diima mooy add wam sax léegi ak diima bii firi sax day jël ñett day jël temps day jël lieu day jël compte nit ki xoolal li ngay saxal boo xamul surface bi mënoo koo saxal tey bu tayee nga toog gauche wala nga toog droite wala nga nangam bu ma nee naa deel toog même place bi bu ko si yàq fii ba téeméer ak heure bu ñëwee deel toog même place bi su ma nee naa même place bi dee fa toog kon dafay laaj nga xam surface su place bi pour bañ koo ëppal ñawal ma même mesure day xam nga xam surface bi bu dee temps ma ne la deel ñëw par 10h30 day laaj nga xam temps bi su dee dama laa wax ne la chaque la 3 deel ñëw day laaj nga xam lim bi nga xam ne la 3 kon baatu al adduwam day jël temps day jël lieu place day jël lim léegi nag bu dee temps bi alxuraan wax nañu ko bukratan wa sabaahan maanaam temps bi suba la ak ngoon alxuraan wax nañu ko lieu bi nga xam ne moo gën alxuraan wax ne fii bu yuuti ci jàkka la dakk gën kon lan lañu alxuraan bàyyi mooy troisième ponk bi mooy lim bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw ne nag ne lim boobu nit ki moo ko mën a créer boppam xam nga yàlla bi mu ne tudd leen suba ak ngoon tudd leen bi suba ak ngoon néewul 10h ba 10h30 dañu la suba rek yaay xam suba gi diggante boobu foo si mën a tudd kon lim bi nag noonu la yàlla bàyyi ne temps bi ngay xool 30 minutes saxal ko si wala 40 minutes noonu la bàyyi ne lim bi ngay seeti lim bu baax kon kiy tudd yàlla ci lim ak ci même heure moo gënal yàlla ki koy tudd te wutalu ko heure wutalu ko nit moo tax tariqa Cheikh ci awraat yi mun ne dafa am waxtu ixtiyaar yi am waxtu door wu yi maanaam dafa am heure boo xam te ne heure exception la heure bi ngay lazim heure bi ngay wasifa heure bi doo ko lazim heure bi doo ko wasifa lim bi ngay def lim bi doo ko def soo ko mënee jàkkati moo ñu gënal faneen fu dul jàkkati kon nag sëriñ bi ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax di baalu xaq wallaay keroog rek maa ngi koy nettali sëriñ bi
bi yàlla dogalee ñu jàng Égypte ba jeexal di waaj a ñibbisi xam nga booy waaj a ñibbisi rek lu ne di nga ci dugg ndax xam nga étudiant arabe di borom arabe moom boo ñëwee Sénégal boo amee sax dëgg-dëgg jaay géej la gën si yow. ndeysaan am benn association du ma ko tudd di tooñ ne dafa soxla woon ay doaat ay prêcheurs ñi dem déposer si ci ñu am licence minimum daal licence théologie ma dem déposer ñu defar ma entretien xam nga boo jàngee ci waawan fa tabarakallahu yàlla daf lay may nga am fasaaxa am talent rek mën a convaincre bi ma defalee entretien ba pare ñu xam ne profil bi ñu soxla woon yëpp man ma admis ko d'office waa ji ne ma jëlal feuille yu nga dem signé boo ñëwee ñu bind contrat yi ba ne ko non balaa maa signé nag ma koy jox ma fanaanoo ko xool bandi mu si nekk bi ma ko jëlee ma xool seen idéologie xool seen base fi ñu tegoo yëpp yor ko 3 jours lire yëpp ba ñëw bi mu ñëwee ma jox ko chef bi ne ko man daal baax na te fekk foofu salaire bi $2000 la mooy 1 million CFA maanaam $2000 bi sa compte la jëm léegi da ngay seet fa la neex ñu wutal la fa jàkka boo newoon Médina moom soxam dañuy seet kër guy jaay Médina ñu tabax ko jàkka wutal la oto di la financé léegi ñoo lay jox feuille de route bi ma xoolee seen kii ba pare ma ne ko daal sëñ bi mu ne ma ne ko xam naa du ma mën a signé moom pour moom xaalis bee tuuti ndax xam nga nit ki boo defee moom entretien sentir ne yow li nga soxla woon yëpp mi ngi ci moom day yëgal niveau bi pour man damay yëgal niveau bi mu ne ma $2000 encore muy 2 millions ma ne ko problème bi du xaalis bi mu ne ma ne ko seen idéologie bi ngeen yor ak feuille bi ngeen may jaarale su ma accepté loolu ba signé ko ba ngeen financé ma ki may njëkk am problème ci kaw suuf mooy Seydi Hadji Malick su ma paree am ak problème ak njabootam su ma paree am ak problème tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif parce que noonu lañ ko defalee benn par benn te loolu nag li olof di wax naan ku joom bi ba pare ndox boobu mu génne yam ci juuma gi muy ñool ak mu yax ak jaune da koo reetaan ne ko dañ dafay jiitu kon nag sëriñ bi ñu ngi leen di ramaat bu baax a baax waaw Hadj Moussa ñu ngi lay siyaar Ndiaye si Adama jërëjëf ñu ngi lay siyaar Diouf man yaay moo si ñu ngi lay siyaar ba Hadj Mansour yow ñu ngi lay béggee Mansour jërë ngeen jëf kàddu yi nag bëggoon nañ mu gën a kii waaye tabarakallah Camara ñu ngi lay siyaar bu baax jërë ngeen jëf